bul tiit bu ragal bul am loolu jël fii yàlla rek moo fi ne kenn moo fi. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. ndeysaan sama doom xam naa ko temps bi yàggul bu ñu dañuy gàttal rek yow li nga def moo gën a rëy da nga jur doom ne gis ne papa Galas ñii ñu wax ko yëkkati xale bi may ma macha allah ko 13 ans yi kon du ñaari fan li nga juddoo ba léegi ma rek nga xam si affaire boo ñëwee papa dama dem fenn damay fekk si parce que da nga war a gagner sa life da nga war a dund li ma lay wax nag mooy ma ne la ñu ngi sa ginnaaw bul tiit bu ragal bul am loolu jël fii yàlla rek moo fi ne kenn moo fi.
fee ñi ñëw fii yaay seen yaay sëñ yaa waxoon wiri nari tool yi dafa bëri ku ma danga bëri ñi nekk fii ñi ñëw fii ñëw yaay seen yaay ay bu ngeen seen yaay ñëw na ay seen yaay ñëw na yow seen yaay ñëw na jëndul yàlla dama defoon na sa xol bi neex ku bañ di yàlla dogal di nga soog na jaaxle mais yaa dama yar sa moo di dox mar na joona gox bu duy nin ba duy nin yóbbu leen bi waxal gaay sa yaay ñëw na aw leen gaay sa yaay ñëw na wax leen gaay sa yaay ñëw na sa jëri wiri dara tool dafa bari ku ma danga bari ku nekk fii ñi ñëw fii ñëw yaay seen yaay You know what I'm talking about, you know what I'm saying. You know what I'm saying. I'm a crazy, you know what I'm doing to Papa. Then I do what I want, Papa. Look at me, let me Papa. What I do, I do what Papa. What I got, you want the candy. Guys, I'm the man of the boy. You know what I want to do. Someone like you want Papa. waaye damay ñëw fekk fii koo xam ne bu ma gis gis ak a yàgg mooy suñu papa di ko Doudou Fall billaahi bi ma ñëwee fële ko wax moom fii Fall mooy sa biir di kumba wala Doudou Fall mooy sa biir di kumba Doudou yow naa wax nag fokk di man de yow naa wax yaa ngi war di wax rek man ma ko wax ak lu man di xew ma am bi ci la toog di wax ma ko def rek du ma tax ñu ko am ko te mooy boo xam nga am di jàmbaar moo doo pour na jàmbaar dangay bayal ba ko yaa ngi def ci sa tool man di ko sax ay kindi ko def ak di ko def ak di ko def pour nga def def mooy seen baay seen jaaba ci leen laaj jàmbaar kenn du du faal kenn du du faal waaye seen baay kenn du du faal kenn du du faal Yeegul barke alxuraan dana ko taal damay xam nga ñun kenn moomu mais ñun xibaar ak benn yoon la ñuy tooy bu ñu nee yow la rek yow la yii mi toog man ku ko bëgg ma bëgg la ku ko bañ ko bañ xam nga lu tax day def si man ni ku ne ngir man yàlla dogal mu jàpp anniversaire am mais kenn du ko joué man maa koy joué anniversaire bi nag jàpp ak fexe yàlla dogalam ñu def si ay yëf ma ragalu ma de
fay laa sant may ma caaga Fatou Ngone mbir man mar ma sàmbale jigéen dara ma dara li may wax dafa ma dem nit ñi def si ay yëf ba mu yàqu yow nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw jox ko xaalis bu bari bu dul woon yow du fay musicien yi cheveux bii bu sol yow yaa ko jox ko xaalis ak ay enveloppe ak ay cadeau yal na sa jàpp yàgg ndax nee naa la teeral sa ndey bu doon joxe barki jébul yéeguy sonnoon ni dund bi bu yéegu rigal xam nga ku ma doon jiitu yàggam sàmmkat du jiitu nagam du bopp dani kaala saane paala l'esprit da bu ñu nax mu mag ci kii ne mu si ndaw yu muy fa mais am na di waxoon du ñu anniversaire tey dañuy conseil dañuy duul yaay conseil sa dëgg Kubal jabar na ku ragal xaji ku repp ku taj ku nara am lépp loo si mën a jël yàlla ngay bëre ara wàññay sa dum du bees ey jaboot na yaa si ak ara wàññay sa dum du bees baadu jaboot na yaa si jaay ara wàññay waaw You